jarum ma paré na wal paré mo paré mo way ma amul ci jëm ji ma ko mun gor gor la avec plaisir na ci xaxa xati man gor la way doma dan mun dama dum ba sax la ma xef waram ma la mun yow faram barki serigne salum mbake mulo luma ko dala top yi musuma ko gis degu ba ben yon la ko musa gis ñu tok waxtaan ma xam ni ki ma ko mun ak yi du ko dan way da ko xef ni ko gisee ni da ko xek barki barki serigne touba mbake barki serigne fallu mo ki bam guissé sama xal dafa gëna dal dama no sax dama ko wañu barki serigne fallu wañu saraxé boss wurno yalla mo ngi dama man naka sama xal dama ko won yaax parna tan yi mo tok yeb dama won yaax sama xal billahi kon ti suñu ñada mo mom ñada million nga ci defagul dum taxawé légui no ma nga ñu ma jotto yaax raagi ki suma ko télu guiss kenn mo ci def taw hein bu arbitre tayé barrière yi lepp dina lèr inshallah bu mu né dama ray bu mu né barki serigne sall mbax mo lo du mom bu lésé gañ ma mo lo ngay ñaan 20h ama ngay kabar 14 wala 20h15 ama kabarna modlo ngay ci na digënté ama balte modlo pé gauche ak pé droite modlo ngay déplacer wu ama ngay déplacer wu diko tok dañ ko gis ama day ñew ko babu yag repère modlo ama ci ama ciokasna ama ciokasna ama gis na mu touché modlo lamine waw lu mbeur musta def modlo eh daw na jël ko daw na jël daw na te xex nañ xex oh ama balé modlo ba dor mu daan du am ba dor mu daan faxat faxat nañ ko modlo ama balé modlo mo ni mo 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 di manat zero écrit face combat bi gis ni mu démé modlo ak amabal té péré nañ mais ñu bari dañ doon douté tay ci état de forme modlo peut-être limu takul dara motax sax ñu warona mel gaay buñu takké dañ xawa ki ñu bari doon douté yow bu ngeen leen gisé ñun ñaar ñu présenter leen lan mo ñëk ñu ñëw sa xel avant ñu leen di présenter dama na ngañ mu né amana ko ñaari mbeur ñoo tolo yahya dul ben rek bar néna modlo war ko modlo bar néna modlo douté oh ya amana wala ci tuu may sam bu len yak materielu jamburi mo lo tan ko balde